sëriñ jéeri waadaan sugu sëriñ jéeri waadaan sugu mi ngi gane àdduna ci atum 1848 ci dëkku maamam bii di muslaaj mi ngi ci département bu Louga ci région de Louga ci suuf si di Njàmbur dend ak dëkk bu mag bi ñu tudde waadaan sëriñ jéeri waadaan sugu doomu sëriñ Mama Fa Bàqe sugu la waajuram wu jigéen mooy soxna Taxiyetu sugu ñu gënoon koo xam ci soxna tàggat sugu sëriñ jéeri waadaan sugu am na kenn ku mu bokkal waajur wu jigéen di soxna tàggat sugu mi ñu koy wax sëriñ Maxtaar sugu ñu gënoon koo xam ci sëriñ Maxtaar tàggat sugu kon kenn rekk la bokkal waajur wu jigéen di sëriñ Maxtaar sugu mi kii di sëriñ jéeri waadaan sugu waajuram wa di sëriñ Mama Fa Bàqe sugu mi ngi ko duppee sëriñ Ahmadu sugu faral lañ ko tudde moom sëriñ jéeri waadaan sugu mi waaye ñu bari jéeri waadaan rekk lañ koy woowe tur woowu itim moo siiw lool waaye seexul xaddim mi mu yaakaar moor jéeri sugu la ko daa woowe sëriñ jéeri waadaan sugu bi matee dal lii di alxuraanul karim dañoo bàyyi ko woon ci seen dëkkub cosaan boobu mu ganee àdduna di muslaaj ñëw ci dëkku waajuram bi mu sancal boppam di waadaan sugu waadaan soriwu dara dëkk bii di sàkkal foofu nag fi la dale lii di alxuraanul karim ci waajuram wu góor wi di sëriñ Mama Fa Bàqe sugu moo ko dalal alxuraan ba mu géeju ci lool moom sëriñ jéeri waadaan sugu mi ak it njàng mii di xam-xam ci ëttub waajuram woowu la ko jànge waaye lii di njàngum sëriñ jéeri waadaan sugu danañ ci delsiwaat tuuti ndax moom laata muy dal alxuraanul karim nekkoon na ku yéeme ci wàllu tuut tànkam ba sax daana tari alxuraan wala ci yenn addis yi ak yenn aaya yi ak yenn téere yi nga xam ne ni sax yu lënt mag ñi la moom daana ko waxtaane ba ay waajuram bàyyi woon nañ xel bu baax a baax jëmm ji di sëriñ jéeri waadaan sugu laata muy jàng alxuraan nitu kii maan la woon ndax ay waajuram sax daanañ ko femm léeg-léeg ci ay wax yum daa wax moom sëriñ jéeri waadaan sugu mi kon ginnaaw am njàngam nag sëriñ jéeri waadaan sugu ma wax leen nu mu def ba gisee ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax wax naa leen ne ku kiimaane la woon ba ay waajuram sax daa nañ ko femm loolu itim taxoon na mu teel a am mbooloo mu topp ci ginnaawam ndax mbooloo moom yàgg na koo topp laata muy gisee ak Seexul Xadiim am na mbooloo mu topp ci ginnaawam ngir yaakaar ko ngir kiimaan yu muy def moom sëriñ jéeri waadaan sugu mi ndax xam ngeen ne samedi fukki fan ci mois de août ci atum 1895 la sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim déparé Mbàkke Baari dem lii di Ndar Géej ginnaaw Ndar Géej googu nag ci le 18 septembre lañ ko jëlee Ndar Géej yóbbu ko Ndakaaru le 21 septembre lañ ko jëlee Ndakaaru ci benn bateau ngir fas yéene ko yóbbu ci réew mi di Gabon biñ ci tegee lu tollook ñetti weer la sëriñ jéeri waadaan nag Seexul Xaddim tàmbali koo feeñu moom it mu tàmbalee di waxtaane ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te kenn xamul ñoom ñaarit mu suñoo gisante moo ki mu yaakaar di sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waaye sëñ jéeri waadaan foofu mu nekkoon ci waadaan nekkit ci wetu dëkk boobu di sàkkal daana toog ba mu yàgg de mu ne Ahmadu Bamba ma nga nee wala ma nga nee jóge ci garab gee di dem ci garab gee bu asamaan si tey itam mu ne sama sang ba de ci bërëb sàngam la fanaan ma nga nee di dox ma nga nee di bind ma nga nee di def yu kiimaane nga xam ne fi mu toog ci Sénégal te Seexul Xaddim nekk ci Gabon daana wax yu baree bari yoo xam ne sax day jaaxal nit ñi noonu it ni la ko toppoo ba atum 1902 tombeeg nag Seexul Xaddim war a ñibbisi ca at mooma bi ñuy faraasu lii di dugub ji ci la wax ne de dugub ji ñuy faraasu sama sang ba di Ahmadu Bamba de dana ci jëfandikoo nit ñi def takk ñuy dox ba nawet bi jeex ñu toll ci luppi ngir di dajale dugub ji mu ne dugub ji ñor de sama sang ba dana ci jëfandiku moom Ahmadu Bamba ndax suñ boroom xamal na ma ne dana ñibbisi ren jii ay fan lañ fa teg wala ay weer lañ ca teg le 20 septembre ba 1902 la Seexul Xaddim déparé nag ci réew mi di Gabon ngir nag dugg ci benn batom napp bu ko fas yéenee indi nag ci réew mi di Sénégal 20 septembre ba le 11 novembre 1902 Seexul Xaddim wàcc ci waaxu Ndakaaru yi jaar nag ci dëkk
bii di Ndar Géej ngir fas yéenee ñëw dëkk bii di Louga loo neewoon naa leen nit ñi def takk boobee nit ñi defoon ca waxi sëriñ Jéeri Waadaan Sugu ja am na ndax neewoon na nawet bi ñuy bay de dugub ji Seexul Xaddiim dana ci jëfandiku moonte noonu mu ko waxe de na la amee ndax ci le 11 novembre 1902 Seexul Xaddiim wàcc na ci poorub Ndakaaru bi Ndar Géej la Seexul Xaddiim yónnee ku ñuy wax sëriñ Abdu Xaadir Ñaan wala sëriñ Muhammadu Lo Dagana bisub keroog ñoom ñaari jëmm yooyu ma leen tuddal kenn la ci Seexul Xaddiim yónni woon ne leen soo demee ci wetu dëkk bu mag bi di Sàkkal ngeen laajte ana Waadaan buñ leen waxee Waadaan ngeen egg fa su ngeen demee ngeen laajte Moor Jéeri Waadaan Sugu ngeen ne ko na wuyu Ahmadu Bamba te it na ma fekk ci dëkk bii di Louga ci kër sëriñ ma Siise ma Ngoone ndax foofu lay nekk kon ñoom ñaar ne woon naa leen musuñoo gisee bi Seexul Xaddiim ñibbisee woolu na sëriñ Jéeri Waadaan ngir mu fekk ko Louga kon nag ma wax leen naka la sëriñ Jéeri Waadaan Sugu mi def ba gis ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ginnaaw bu Seexul Xaddiim yónnee sëriñ Abdu Xaadir Ñaan wala sëriñ Muhammadu Lo Dagana ci dëkk boobu di Waadaan ngir ñu wool ko Moor Jéeri ndax noonu la ko Seexul Xaddiim daa woowe ngir mu fekk ko ci kër sëriñ ma Siise Ngoone mi nekkoon ci Louga loo ndax fa la Seexul Xaddiim woore ñetti fani koor geek lii di ñaari fani koor gi ci atum 1902 sëriñ Jéeri Waadaan Sugu dafa jóge nag ci dëkkam boobu di Waadaan ñëw fekk fa Seexul Xaddiim ginnaaw ñoom ñaar buñ gisante saafonte nuyoonte sëriñ Jéeri laaj ko naka liggéey bi Seexul Xaddiim itam laaj na sëriñ Jéeri naka Sénégal ñu saafonte fa foofu itam la sëriñ Jéeri nag jébbulu waate wala li ñu tudde njébbal ndax moom jébbulu woon na ci baatin waaye ci zaahir moom ci kër sëriñ Siise ma Ngoone moomu ci Louga la ko defee Seexul Xaddiim fanaan fa ñetti fani koor gi ba sedd ñeenti fani koor gi mu jóge fa dem ci dëkk bii di Bari Jàmm Siise fanaan fa ñeenti fani koor gi bi sedd juróomi fani koor gi mu xëye fa ñëw ci dëkk bii di kër sëriñ Siréloo di Sànnoosi fa la toog ba weeru koor ga jeex fa la koritee itam Seexul Xaddiim ci Sànnoosi amaat na fa juróomi fan laata mu fay jóge ngir ñëw ci dëkk bii di Ñaxal ci bisub koriteeg Sànnoosi googu Seexul Xaddiim woore foofu ci Sànnoosi sëriñ Jéeri Waadaan nag fekkaat na ko fa ngirit indiwaat ay àddiyaam ak ab ziyaareem Seexul Xaddiim téye woon na ko fa ci diirub juróomi fan la ko bàyyiwaat nag mu ñëwaat ci dëkkam bii mu cosaanoo di Waadaan ginnaaw juróomi fan yooyu mu delsiwaat ci dëkk bii di Waadaan gi mu cosaanoo anduwaatoon na fa nag nekk faak mbooloo mi toppoon ci ginnaawam dem nag ci beneen dëkk bu ñuy wax sanc ñetti kilomètre moo dox digganteem ak Waadaan foofu sax fa la ñaari waajuram yii ko meññi di sëriñ Mama Faa Bàqe Sugu ak soxna Taxiyatu Sugu mi génne àdduna foofu itam sax lañ leen denc ci dëkk boobu di sanc mu wéy fa nag di liggéey di it ay àddiya ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ginnaaw Ñaxal googu Seexul Xaddiim jaar na Mbàkke Kajoor ñëwit ci dëkk bii di Daaru Salaam ginnaaw Daaru Salaam Daaru Marnaan mu amaat fi takk-takk ak lii di Mbaaxaan tubaab bi dugg fi ñuy buwaat ko ci réew mi di gànnaar googu sëriñ Jéeri Waadaan Sugu demu fa waaye daana yónnee ay àddiyaam ngir ñu di ko yital ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mu toog rek ci diggante Waadaan ak sanc googu di xaar ku baax ki ba ni sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ñi bisee ci atum 1907 jóge gànnaar ñëwit résidence surveillée ci dëkk bii di Ceyeen Jolof sëriñ Jéeri Waadaan toolub dugub bañ fa bayoon Seexul Xaddiim góobloo woon na ko kon liggéey bi mu njëkk a defal Seexul Xaddiim tañ man koo wax toolub dugub la bu nekkoon ci dëkk bii di Ceyeen Jolof mu góobal ko Seexul Xaddiim sant na ko ca gërëm ko ca moom sëriñ Jéeri Waadaan Sugu ginnaaw bi 1912 Seexul Xaddiim jógee ci résidence surveillée boobu ci Ceyeen ñëw nag ci dëkk bi nga xam ne ni moom mooy Njaaréem sëriñ Jéeri Waadaan daana ko fa fekk di ko fa ziyaar mujj gi sax la ko Seexul Xaddiim téye ci dëkk boobu di Njaaréem ba wutaloon na ko fa sax lii di kër moom sëriñ Jéeri Waadaan Sugu ci kër googu sax mu amoon ci Njaaréem ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim fa la génne lii di àdduna ci atum 1923 Njaaréem googu mu nekkoon ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim def na fa sax lii di ay kiimaan dafa am bis mu dem ca jàkka ja julli fajar ba noppi fekk fa ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di ko wax ne Mouhamadou de biig nelawuma dara sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di ko laaj lu tax
sëriñ jéeri waadaan yow nelawoo mu di ko xamal ne waa axlu badar ñi biig ci guddi dañ fee ñëwoon doon ziyaare si ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim seen fas yi dafa maroon ma doon leen wëggle seen fas yi ca teen ba sax am na wenn fasu waa axlu badar yi wu ci doon ñexal ba wéq lii di teen ba sax dafa fett jamono ji wala dafa xar jamono ji nit ñi jóge fa ci fajar gi dem xooli teen ba noo nee mu waxe woon ne dafa xar bañ demee fekk nañ fa xar ba kii di sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana jóge fa dem seeti ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim di ko jox genn xasida di ko wax ne bii ci guddi daal waa axlu badar ñoo fi ñëwoon doon ma ziyaare si xasida gi mi ngi nii lii moom soo demee ci irwaaw nabi bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma ngi ko fay nettali xasida gi seexul xaddim joxoon keroog sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di ko wax ne waa axlu badar ñi ñoo fi ñëwoon biig doon ma ziyaar si te tombeek sëriñ jéeri waadaan sugu nettali na ko ba noppi xasida gi mi ngi tudd xadaaxani sëriñ jéeri waadaan sugu bëgg gum bëggoon sëriñ Tuubaa seexul xaddim xemmeem gum amoon ci ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim foo ko takkoon paase na ko ndax njabootam gi mu am ñi ci ëpp ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim la leen tudde ndax fukki doomam yu góor tudde na leen sëriñ Tuubaa seexul xaddim kenn ku nekk nañ koy woowee waaye lépp rek ci turu sëriñ Tuubaa seexul xaddim la leen tubbee juróom benn doom yu jigéen tudde na leen soxna jaaratullaahi Mariama Buso kon moom bëgguk seexul xaddimam ak cofeel gum amoon ci seexul xaddim loolu moom firndeel na ko moor jéeri waadaan sugu ndax noonu la ko sëriñ Tuubaa seexul xaddim daa woowe sanc na nag ay dëkk ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim sanc na dëkk bu ñuy wax waadaan mi ngi ci suuf si di Kajoor ñaareelu dëkk bi mu sanc moom sëriñ jéeri waadaan sugu dëkk bi mi ngi tudd Walalaan mi ngi ci wetu dëkk bi di Daaru Marnaanuk sëriñ Cheikh Awa Balla dend ak dëkk bi itam di Mbàkke Kajoor kon moom sëriñ jéeri waadaan sugu ñaari dëkk yi rek la sanc fa la nekkoon itam di liggéey di yar ak a jàngale ngirit di yit la mu liggéey foofa ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim boole koog mu amoon kër nag ci dëkk bii di njaareem googu sax la génne àdduna ci atum 1923 laata muy génn àdduna ci atum 1923 moom sëriñ jéeri waadaan sugu dajale na lii di ak njabootam di leen xamal ne ñaari magi sëriñ Tuubaa seexul xaddim yi daal kenn ku ne may laaj ma ñëw dend ak moom ci suma fi bàyyi ko maanaam ñu denc ma ci wetam muy ku ñuy wax sëriñ Paate Joor Amar ak sëriñ Siréloo Sànnoosi waaye man xam naa kan laa ciy dendal man sëriñ jéeri waadaan sugu maa ngi leen di sàkku nag bu leen wax sëriñ Tuubaa seexul xaddim dara bu leen na ko itim sëriñ jéeri waadaan sugu wax na ma dara waaye bis bu ma fi bàyyi ko sëriñ Tuubaa seexul xaddim ne leen fob leen jéeri waadaan sugu mi denc ko ci dëkk bii di njaareem xam leen ne wooteem bi daal àdduna kese la yam bis bu ma fi bàyyi ko nag seexul xaddim wax ne nañ ma yóbbu Tuubaa denc ma fa ngeen xam ne nag ku jara toppa ngi nii ndax wooteem bi àdduna ak allaaxira la waaye nag bu leen ko wax dara toog leen rek seetaan ko bis bu ma fi bàyyi ko sëriñ jéeri tëdd feebar ba bis bi mu fi bàyyi ko njaboot gi dem wax ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim sa taalibe ba sëriñ jéeri waadaan sugu bàyyi ko na fi seexul xaddim na leen yóbbul leen ma ko Tuubaa te dencal ma ko ci wetu sëriñ Paate Joor Amar lii itim sëriñ jéeri waadaan sugu jaar na fekk seexul xaddim ak njabootam itim jaar na fekk seexul xaddim njaboot gi nag doog a xam ne kon wooteb seexul xaddim bi àdduna la ak lii di allaaxira ndax ndénkaan bii la leen seen waajur wi bàyyeeloon kon sëriñ jéeri waadaan sugu mi ngi génn àdduna ci atum 1923 ci feebar bu ko tëral ci kër gi mu amoon ci njaareem ci nekkinu ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim muy alxemis juróom-ñaari fan ciw maamu koor ci atum 1341 ci gàddaay gi alxemis
juróom-ñaari fan ciw maamu koor ci atum 1341 ci gàddaay gi dëppoog muy jeudi 25 janvier 1923 jeudi 25 janvier 1923 sëriñ jéeri waadaan sugu dem ñu ñëw yëgal ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim mu woolu rakkam gii di Cheikh Massamba Mbàkke ne ko demal ca kër Moor jéeri waadaan sugu mi nga taxawul ma ko Cheikh Massamba Mbàkke moo ko taxawu ci njaareem Seexul Xadiim woolu mbooloo mu takku Cheikh Massamba Mbàkke Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Cheikh Mahamadul Faadal Mbàkke ak ñeneen ñu takku ak kii di sëriñ Mbàkke Buso ne ko su ngeen eggee Tuubaa ngeen dencal ma ko ci wetu sëriñ Paate Joor Amar ginnaaw bu sëriñ Mbàkke Buso ñëwee ci dëkk bii di Tuubaa ñu taxawu kii di sëriñ jéeri waadaan sugu ba jébbal ko boroomam ba noppi delsiwaat nag njaareem ngir di wax ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndigal la ñu joxoon jëfe nañ ko sëriñ jéeri waadaan jébbal nañ ko boroomam Seexul Xadiim laaj na kii di sëriñ Mbàkke Buso sa bàjjan gis nga ko faam déet sëriñ Mbàkke Buso ne ko déedéet Mbàkke Bàlla mu ne ko sa bàjjan soxna jaaratullaahi jóge woon na ci dëkk bii di Poroxaan ba ma nga woon ca sàppi su njëkk sa ngir di gunge sëriñ jéeri waadaan sugu moomu ca kërug dëgg ga lii itam keroog bi ñu dencee sëriñ jéeri waadaan sugu ba noppi Seexul Xadiim wax na ko kii di sëriñ Mbàkke Buso ndax bu leen fàtte na sëriñ jéeri waadaan sugu fukki doom la duppe sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim juróom benn doom yu jigéen la duppe soxna jaaratullaahi kon keroog bi mu génnee àdduna soxna jaaratullaahi ñëw na gunge ko ca denc ba ndax Seexul Xadiim moo ko nettali sëriñ Mbàkke Buso sëriñ jéeri waadaan sugu ay xalifaam nag nii la tëdde ci atum 1922 ba atum 1980 ku ñuy wax sëriñ Bàmba Sugu mooy ki ko wuutu ci diirub juróom fukki at ak juróom ñett la njëkk a wuutu lii di waajuram wa di sëriñ jéeri waadaan sugu mi ñaareelu xalifa sëriñ jéeri waadaan sugu sëriñ Tuubaa Sugu lañ ko doon woowee 1980 ba atum 1992 la wuutu waajuram wa ñetteelu xalifa sëriñ jéeri waadaan sugu mooy sëriñ Ahmadu Tafris Sugu moo ko wuutu ci atum 1992 ba atum 1993 menn at rek la wuutu lii di waajuram ñeenteelu xalifa sëriñ jéeri waadaan sugu mooy ku ñuy wax sëriñ Daam Joor Sugu moo ko wuutu ci atum 1993 ba at mi di l'an 2001 liñ tudde nag doomu sëriñ jéeri waadaan sugu yi ka Seexul Xadiim doon wooye Moor jéeri yu góor yi jeex tàkk ci kaw suuf sët bi njëkk a wuutu maamam mooy sëriñ Maxtaar Sugu ibnu sëriñ Tuubaa Sugu mi nekkoon ñaareelu xalifa sëriñ jéeri waadaan sugu moo fi toog nag atum 2001 ba nëgëni ñu koy ñaanal mu sut waajuramam ya aw fan ak maamam ja te barke bi maamam amoon ak waajuram yii suñ boroom taxawu ko ba woyofal yan bi ci kawam te guddal lii di aw fanam sëriñ jéeri waadaan sugu am na nag ay bis yuñ koy fàttaliku ñu ràññee ci bis bi njabootam di fàttaliku di bisub gàmm gi nga xam ni daana ko amale boppam wala daana ko defal boppam ci dëkk bi mu sancaloon boppam di waadaan nekkit ci suuf si di Kajoor bis boobu ba nëgën ni njaboot gaa ngi koy wéyal am na beneen bis buñ koy fàttaliku muy fukki fan ci weeru rajab xalifaam bii ko njëkk a wuutu di sëriñ Bàmba Sugu moo ko daa màggal ba nëgën ni ak njabootam itam ñi ngi koy fàttaliku ci bis boobu am na beneen bis buñ koy fàttaliku mooy ñaar fukki fan ci weeru koor ñetteelu xalifaam bi di sëriñ Ahmadu Tafris Sugu mooy ki ko daa fàttaliku ba nëgën ni ak njabootam itam ñi ngi koy fàttaliku am na beneen bisit buñ koy fàttalikuwaat ñeenteelu xalifaam bii di sëriñ Daam Joor Sugu mooy ki ko daa màggal ci dëkk bi ñuy wax sanc kër Ahmadu Maxtaar Baabu fitim la ñuy amalale màggal gi ba nëgëni ak yeneeni bis yu njabootug sëriñ jéeri waadaan sugu gi di ko fàttaliku jàmbaari sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gi doomu sëriñ Mamma Fa Baqees Sugu ji liggéeykatu Seexul Xadiim gi yal nañu ko yàlla fayal te guddal fanu njabootam te def barke sutura ci kër googu te lii di jafe-jafe réew mi yal na ko suñ boroom saafara ci darajey góor yàlla googu di ki Seexul Xadiim daa wooye Moor jéeri te waajuram wa tudde woon ko Ahmadu Sugu Fara yal na yàlla saafara lépp ci darajey góor yàlla googu amiin